lamb ji lan nga gis. ñëpp mel ni man moo gën. macha allah. lamb ji bëgguma ci woon a wax. lamb ji ñi ciy wax nañ def ndànk. lamb ji nii bu dimanche. yii nii Eumeu Sène. Modou Lo. ñaar dama naa am li ma njëkk a gis. mooy ban. 4 appui bu Modou Lo def mais loxo ndeyjooram bii. àdduna bi xooleel ma bu baax a baax a baax lii. du yéene ma ko may yàllaa ma ko may yàllaa may Selbé Ndom du lu ma takk wala lu ma diwoo wala laar yu may yëngal je suis né naturel. léegi Modou Lo loxo bu nëb bi lu mu signifié. 4 appui mais benn loxo bi nii la ko def xool ma bu baax a baax. loxo ndeyjoor bi nii laa gis Modou Lo def ko ngëb ko. ngëb ko nii. loxo ndeyjoor bi da koo dànk. dànk boobu mën na nekk victoire. dànk bi. dànk bi mën na nekk victoire. mën na am 4 appui. fan yii ma gisaat Eumeu Sène detteelu toog. detteelu mooy ku toogee ginnaaw. detteelu toog nii. ku ciy wax na def attention man loolu laa joxe. loolu laa gis li ma njëkk a gis mooy Modou Lo def 4 appui mais loxo ndeyjooram bi da koo ngëb nii. da koo ngëb. ngëb bi mën naa doon victoire. mën naa amit 4 appui boo xam ne loxo bi da koy di def nii ndax na muy daanoo. kon boobaa daa mel ni Eumeu Sène mooy gagné. mais bu dégg premier gis-gis bi. mën naa am maanaam. ñaar la génne. 4 appui gisoon naa fi bàyyi ma ñoon def 4 appui boo xam ne benn loxo bi da koo téye. mën naa doon 4 appui ci Modou Lo parce que lim ma génne la rek damaa gis ñaar yoon gisaan naa aussi Eumeu Sène mel ni dafa toog. kon mën naa am Eumeu Sène am chance. toogaat roi des arènes mën naa amit Modou Lo jël roi des arènes. kon daal jël bi leerul daal. man mënuma ci àtte ñaari jël laa gis. Modou Lo laa gis mu def 4 appui jël mel loxo ndeyjoor bi da koo dank média laay wax damaa bëgg mu leer ndax damaa sonn ci woote beeg saaga bi te ñamay saaga sama yaay a gën a liggéey seen ndey. Sénégal maa fi gën yaay. daal ñu jàppale ba fa ñuy mujj. nii daal laa gis daan dina am. nii daan moom dina am. waaye Modou Lo daal 4 appui bi ma gis mu def nii. loxo ndeyjoor bi. la dank ay verre sax buñ la gisee nga sol ko ci làmb. victoire la. victoire la. mais victoire bi fan la gën a xeeñee jamono gii. xam nga mënuma laa wax fi mu ne nii. su fekkonte ni gisumoon Eumeu Sène toog. gisumoon Eumeu Sène toog def nii loxo yi. kon dinaa ne Eumeu Sène mooy daan Modou Lo. waaye wax dëgg yàlla li mu gis dafa jaxasoo. daa jaxasoo daal. waaw dafa jaxasoo vraiment. lii moom. dama ci nit ñi jéggal. te kenn war a woon laaj sax ndax fi ma toll. match yu ma jógee dafa metti. coono bi metti na. stress bi metti na. sama famille sonnoon nañu. ndax sama famille man rek maa ciy xëpp di xool ñeneen ñi ñëpp wax bu baax sax duñ ko def. alors gannaaw bi nga xamante ne wax na lu jëm ci làmb ji nee na Eumeu Sène day def Modou Lo day def 4 appui waaye day ngëpp li nga xamante ni mooy. loxo ndey gis Modou Lo def 4 appui. Modou Lo def 4 appui. mais benn loxo ndeyjoor bi da koo ngëpp. da kaa ngëpp te ngëpp victoire lay signifié. mën naa nekk victoire. waaw kay ki nga xamante ni aussi défaite ça dépend. waaw. Eumeu Sène mi nga xam ne mooy roi des arènes. dama gis mu toog. mën naa am mu daan ba pare toog. wala ñu daan ko mu toog. d'accord kon ñaar daal dina am. 4 appui day nekk wala toog. 4 appui day am wala toog Selbé Ndom ne na lii la gis ci li nga xamante ni mooy combat royal bi nga xamante ni mooy am dimanche le 28 inchallah. Par instant, chaîne d'actualité sénégalaise qui vous donne l'information à tout instant. Abonnez-vous sur YouTube afin d'être les premiers au courant des tout dernières nouveautés en vidéo. Page Facebook Dakar Instant, téléphone +221 77 561 55 46 77 506 85 74 78 123 86 56. Adresse email dakarinstant@gmail.com. L'actualité à l'instant, c'est sur Dakar Instant.